bu ngeen gisee ma def live bi nag c'est pour nit ñi nga xam ne dañu ma gis bëgg ma te yàlla tax ñooñu sax ñoo tax may def live bi pour rassurer leen kali bi ngeen xamoon kali boobu ngeen xam ba léegi ñii di tëb nag di saaga di dal di mer ñooñu ba yowmal xiyaam dañuy continuer di saaga di mer donc man ñooñu aw maag ñoom affaire ñi ma mag affaire rek mooy ñi nga xam ne dañ ma gis rek muy yaay muy papa muy tante muy bàjjan muy jarbaat muy mag muy raq gis ma rek bëgg ma seen biir xol ñu gis barki Dembo Ndiaye y a de cela bientôt 5 jours bu ma juumul ñu def benn live ci Adiouza xëy na am nañu comprendre loon am ñoo xam ne nag comprendre uñ ba Adamo ndeysaan dof bi sax Adamo dugg na fii sax live fi naan kali lii préparation clip la Adamo nga xam ne moom dafa dem ak xelam yenn sénégalais yi mel ni xar nga xam ne amuñu xel mel ni ay dof mel ni ay béy ñooñu ñoo jàppee lii xëdër jàppee lii mer live ñii di si saaga ñii di si commentaire man nag maa tooñ sama bopp excusez-moi man maa tooñ sama bopp parce que da ngay bëgg nit lu baax après lu bon nga si am live bii ma defal Adiouza ñoom ñoo ma contacté ñoom waa Adiouza ak waa këram ak mbokkam ak staffam ñoo ma contacté ne ma Kaliphone dafa am loo xamante ni yow rek lañ ci wóolu ma ne leen mooy lan ñu ne Adiouza dafa war a génne benn woy bu bees te war na génne clip fii ak àjjuma léegi nag comme turam gën ngeen ko dégg ci réseau yeeg yooyu faaw li mu nar a génnal war a def rythme yow lañ ci wóolu te xam naa ni boo ko defee dina def rythme ñu ne woy léegi Adiouza dina def benn audio mel ni da doon génn ak benn waaye bu tudd buu patati patata léegi daal yow neel buu rek buu ma ne buu de buñ ko waxee peut-être nit ñi dinañ foog ni Boubacar Diallo wala Bouba Ndour mais du ma tudd Bouba Ndour du ma tudd Boubacar Diallo parce que bu ma ko defoon dinaa tooñ Bouba Ndour dinaa tudd Boubacar Diallo moo tax sama live yëpp buu rek ngeen ci dégg buu ñu ne ok suba Adiouza dina def audio bi lii nag bëgguma ko woon xëy na Adiouza dina seetaan parce que am na TikTok ay nit tamit dinañ seetaan parce que am nañ TikTok mais nag sama bopp moo ma la gënal du bañ ñaal sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la le lendemain ñu yónnee ma audio yi donc Adiouza moo defar audio yi ñu yónnee ma ko pour naa ko def mel ni kaa pour affaire bi def coow mais Sénégalais yi bëri ils n'ont pas compris mais Adiouza elle a compris staffam eux ils ont compris mais yenn Sénégalais yu dof yi amee xelu ginaar ak xelu mbonaat ils ont rien compris ba adduna du tukki duñu comprendre ma ñëw def kaa bi ku si nekk partager ko YouTube Facebook TikTok Adiouza bu patati patata mais à ma grande surprise bu ngeen gisee sax ma génn li wax dama gis Adiouza page am Facebook mu dugal vidéo barki démb ak démb di waajal clip bi mais bu ay nit commentaire naan bul tontu doomu xaraam boobu bu ko may buzz Adiouza day tontu si suuf may leen genre cœur mel ni ku kontaan loolu nag moo ma métti fallait même Adiouza bu gisoon commentaire yi ñu ne bul tontu doomu xaraam boobu wala bul tontu kooku mu may woon patt bi sax mais day tontu commentaire yi may leen ay cœur man nag sama bopp moom la gënal du bañ naa la Adiouza gënumaa nekk nit nekk na si lu mu nekk seeni ay musique duma ko sax déglu sincèrement parler nekkuma si yooyu mais da ngay gis yenn doomu golo dem sax ba di la defal vidéo
di la si jéem a xas naan Kaliphone mu ngi yàq Adiouza pour la lu ma def ak ban dans la am ak moom ñenn ñi commentaire naan oui c'est parce que Adiouza patriote la patati patata man musuma xam ne sax Adiouza patriote la Pastef la bokk xaw ma koon sax sincèrement parler parce que je les suis pas duma leen suivre Kali fallait pas accepter c'est pour te décrédibiliser exactement erreur boobu laa def pour man nit ñi dinañu comprendre comme ay prank et yeneen ak yeneen mais ndeke yenn dof yi bokk yenn dof yi parce que audio yi fuitewul Adiouza ko defar joxe ko ñu jox ma ko du audio bu fuité parce que Adiouza nekk na Sénégal ëpp na 30 ans audio musul fuité ñi muy waxal xam na donc ñoom ñoo ma jox seeni audio pour ma defal leen genre bad buzz genre may leen bruit ñu leen di coow si internet bi mais dama ne bu yemoon rek sax ñu may xas garaawul mais bu ma demee ba page Facebook dama dem Facebook gis Adiouza loolu moo ma si métti Facebook maanaam naa Facebook page Facebook Adiouza ngi nii gisoo mu def vidéo yi mu ngi nii mu dugal gis ngeen yii gis ngeen mooy yi muy waajal gis nga yii lay waajal lii lay waajal mais léegi si lii commentaire yi nit ñi dañ koy commentéral Adiouza bul faale doomu xaraam boobu mais pour man waroon na may sax part bi parce que fu ñu may saaga nit warul saaga après mu ñëw dugg may fa kër wala di leen tontu naan ni ay kër estek yooyu noonu c'est ça qui m'a fait mal mais nag dootuma dalaat parce que lu rey mag ba mu dee bu dekkee da koy baax ku bëggati sa bad buzz bay boo nga jox ko sa baay ku bëggati bad buzz si woykat bu mënti doon wala théâtre kat bu mënti doon yóbbul ko sa papa mu defal la bad buzz mais pas Kaliphone parce que man li ma si jublu woon mooy may leen bruit coow turam yàgg ngeen ko gëj a dégg mais fu mu ne ni TikTok bi fu ne ñu ngi koy waxtaanee YouTube bi ba yenn site yi sax commencé si li dal Adiouza métti na Boubacar Diallo DJ Boubs daf ma woo téléphone barki démb daf ma njëkk bind ne may Kaliphone tu es mon petit frère man Adiouza c'est comment moom sax yi ma ne ko rek ma woo ko ma ne ko grand frère na xam mu ne yow ma ne ko xam nga ni yow doo ngaaka nag te boo seetaanee vidéo bi yëpp doo gis fu ma nee Boubacar Diallo peut-être ñii di jaay seen YouTube ñoo jël photo Boubacar Diallo def mooy seen miniature léegi ko gis rek dina wax Boubacar Diallo lu mu def c'est pour am ay vues ñooñu ñoo tooñ Boubacar Diallo pour après gagner si xaalis après lekk ko mais yéen bu ngeen seetaanee fi ma wax yëpp dama ne waa ji tudd buu parce que Adiouza si audio yi dafa ne buu tuddul Boubacar tuddul buuba man it ba ma ñëwee néew ma Boubacar néew ma buuba dama ne buu mais ñiy def seen YouTube ñoo jël samay vidéo dugal ko seen YouTube def Boubacar Diallo def ay jooy nit ñi tamit woo Boubacar Diallo DJ Boubs di ko naan waa mais nu mu demee noonu ngay toroxal jigéen patati patata Boubacar Diallo tamit gis na ni ndeysaan nit ñee ngi koy saaga si zéro parce que même ba si commentaire yi da ngay gis nit ñi di saaga Boubacar Diallo. Attends, je te bloque dootoo gisati sama ok merci da nga abonné woon dootoo gisati sama vidéo nit ñi di saaga Boubacar Diallo te deful waxul non je l'ai bloqué même merci tiens deful waxul moo tax woykat bi ba muy naan bul dégg tell rek ne daal di damm na lii la si bokkoon moo tax yéen ñiy jëloon vidéo yëpp dugal ko YouTube naan Kaliphone mu ngi kaa Adiouza mu ngi yàq Adiouza jëlaat leen vidéo bi ne lii Adiouza moo doon waajal wéyam ak kilibam ay estafam ak ñooñu daal di jox ko Kaliphone pour mu may leen bruit Kaliphone nag may na leen bruit mais Kaliphone tooguloon pour yàq Adiouza te bu ngeen gisee ma def vidéo bi c'est pour nit ñi nga xam ne dañ ma gis bëgg ma mën nañu toog seen biir xol naan Kaliphone bi ma bëggoon de changé na moo toog fi di yàq ay jigéen duma genre boobu
man ku ma xamul xam naa sama bopp ay cas andiwuma si TikTok bi ñii di ma bind message WhatsApp mbala TikTok si suuf naan Kali dama am cas laaj leen lu mu leen di tontu ba démb am na ko si mujj daf ma bind en anglais gambien la xaw ma lan mu ngi Espagne mu ne Kaliphone daa am ku nekk Espagne yoral na sama xaalis yor naa photo yi yor naa message yi ma ne ko demal yóbbu ko police mu ngi may suivre peut-être TikTok la ma bind ne ma Kaliphone ma copier ko traduire ko Google ma lii ko en français affaire bi na ma wéy dama nekk Italie benn waay yorel ma xaalis xam naa turam am naa numéro téléphone am naa photom dama bëgg nga afficher ma ko comme ça mu fay ma xaalis patati patata ma bindalaat ko traduire ko en anglais jox ko ma ne ko demal yóbbu ko police mu ne noo dama ko bëggoon xëbal nga wax si moom ba pare mu ngi ma ne ko nekk ma si yooyu man père de famille jàmbur ku la yorel xaalis ba nga koy jox xaalis fekkee ma yëgu ma tinu ma du ma ñëw afficher ko fii naan kii dafa yorel diw xaalis sama yoon nekkul si loolu laaj leen ko laaj leen kii nekk Dubaï te muy dugg fii chaque jour sama live FC bi nekk Dubaï sama WhatsApp la may yónnee barki dem si guddi ay audio ak ay photo ay vidéo ne benn sénégalais dafa nekkoon Sénégal di jël ay sénégalais di leen andi Dubaï ay football léegi nag bu andee booy du leen mettre dans de très bonnes conditions lekk na seen ay millions gars yi def vidéo yónni ma ko pour ma liveal kooku def ko kaa laaj ko ba léegi tontuuma ko parce que man du ma ko def du ma jël nit boo xam ne dama lay ñëw affiche fii naan kii benn sénégalais la bu jël xaalisu jàmbur sama yoon nekkul si loolu parce que ba ñuy jox xaalis bi fekkeewu du ma genre boobu mais lii am keroog nag ak Serigne Ngaabu kooku man la ça je vous le dis Ngaabu kooku j'assume ba xale bu jigéen bi ñëw joxe may audio jox ma ay vidéo ma xam ne Ngaabu la te mu defoon ko 2022 defaat ko 2024 kooku dama ne kii moom dama koy affiché wax si moom ku ma si saaga sa problème la ku ma si mere sa problème la yàlla dina ma si bindal tiyaaba parce que ku dem ba ne kilifa diine la ay taalibe di jël seeni jabar pour jox la ko nga yóbbu si yoonu yàlla nga ëlbatiku di tëddee jabar ñooñu loolu c'est à dénoncer loolu moom maa ko def te bu amaatoon suba it ma defaat ko lu ma ci góob gar mais keneen ku am ay kii yore la ma xaalis kii fayu ma sama 1000 francs fayu ma sama lii loolu sama nekk demal nga lijjanti ko parce que bi nga koy jox sa 1000 francs fekkee ma yëgu ma tinum sama ngañ si yooyu man ce que je fais sur sama compte TikTok mooy parler de la société sénégalaise di yee nit ñi événement bu amee ñu wax si mais nag di wax si problème mu jàmbur maa ko doon bañal Adamo wax naa ko fii Adamo ba mu koy def dama ko ne yi ngay def baaxul donc du man maay ëlbati ko di ko def du ma genre boobu ku ma xamul nag man xam naa sama bopp lii bu ngeen gisee ma koy wax parce que dafa am ñoo xam ne dañ ma gis bëgg ma te yàlla tax te mën nañ jékki-jékki ne Kali direction bi nga jëloon ak direction bi ñu lay gis bokkut parce que direction Xaawi Sutura du yow ma bëgg leen yégal du man maay Xaawi Sutura je suis pas dans ça mais bu Ngaabu bi nag bu dee Xaawi Sutura la boobu moom j'assume boobu moom wax naa ko ñëpp nag boobu moom wax naa ko ñëpp ku d'accord ak man bismillah ku d'accord ak man sa problème la parce que dama jàpp am na benn sénégalais bu nekk diaspora jëloon jabaram yóbbu ko sëñ bi ne ko jàngalal sama jabar diine bu ko defee mu moytu di gisi gi sax genre Kaliphone bi yow sëriñ boobu di profité si jabaram di ko tëddee loolu c'est à dénoncer defoon na ko première fois 2022 ay nit naan saytaane bari doole erreur mu defaat ko 2024 non loolu faw ñu wax si te suñu wax boobu dina tax bépp nit bi nga xam ne bëggoon na jël doomam yóbbul kooku dina ne ah sama doom duma ko jox parce que gis naa Kaliphone wan ma vidéo que kii kat saay-saay la du sëriñ bu may wër damay wër sëriñ bu mën a jàngal sama doom diine ëllëg mu xam yoonu yàlla xam yoonu yonent bi donc pour ngeen xamee ko noonu pour yéen ñi doon saaga Kaliphone Adiouza moo gën sa yaay ak Kaliphone Adiouza man en personne gënuma bay gën sama yaay c'était juste kilibam la doon waajal te kilibam yàlla na génn ak jàmm man pare naa si te nee naa leen mu ngi nii dama dem page Facebook am bu ngeen xoolee publier na mu ngi noonu bii la njëkk a génnee lii barki démb la mu ngi nii lii lay waajal mu ngi nii lii lay waajal lii lay waajal lii lay waajal ay kaña commentaire foofu bul tontu Kaliphone bul tontu sangamtaan Adiouza waroon may peut-être sax patt bi gaawul du ma wax mais bu leen tontee foofu en commentaire di leen may ay cœur di kontaan si luñ may saaga man en personne je dis que def naa erreur waru moo nangu liñ ma sant ñoom
waruma ko def parce que dañ may mettre mal ak sama ay nit dul ñii di ma saaga ñoom ma tax may merde déedéet parce que avant Adiouza ñu ngi may saaga après Adiouza ñii di saaga dinañ ma saaga mais samay nit même bu dee ñett nit yi ma am yu ma bëggoon mën nañ gis lii jaar foofu bañ ma c'est ça qui était dans mon cœur bu ngeen ko xoolee sentir ko sama bët j'ai eu mal parce que nit ñi dañ lay juger fekk xamuñu la je suis pas dans ça nekkuma si yooyu pour ñi ubbi woon seen gat yi di wax keroog am na ñu doon commentaire naan lii bad buzz la mais dama leen di miit am nañu commentaire naan lii xalaat leen Adiouza day waaj a génnal clip dama leen di miit Adamo ba mu duggee naan Kaliphone bàyyil di maye buzz dama ko wàccee ne ko yow da nga dof rek Adamo mu dof mi sax xelam demoon na si loolu Adamo mu dof mi xelam demoon na si loolu ba mu defee demande mu yëg mu ne ma kaa bi lan la ma ne ko Adiouza audio bu mu ne ma Kaliphone bàyyil di may gars yi ku bëgg a génne woy ma ne ko tara wàccee Adamo pour nit ñi bañ a comprendre pour nit ñi bañ a nand mais maa tooñ sama bopp nag maa tooñ sama bopp ku bëgg a buzz xoolal noo amee buzz génnal sa taatu neen génnal say ween sénégalais yi mbamb la nga am buzz mais nit bu mu ñëw si man naan Kaliphone damay waaj a génne clip Kaliphone damay waaj a génne soirée defal ma lii nekkuma si yooyu je ne suis pas dans ça lu am ci société bi pour yee nit ñi nag dinañ ñëw taal sunu live comme des milliers de personnes dañuy bàyyi xel ñu ñëw ñu wax luy baaxal sunu Sénégal dinañ ko wax